léegi nag bu weesoo amradu shayxuuxa boobu nga xam ne ni koor daf koy maanaam daf koy fegal nit ki comme niñ ko leeralee sànq am na beneen boo xam ne ni koor dana koy fegal nit ki te mooy deret doomu aadama maanaam appareil bi nga xam ne nii dégg nga mooy ci la deretu doomu aadama di dox muy dale ko ci xol bi ak mboolem bërëb yi nga xam ne ni deret daf fay bàyyi ko maanaam daf fay daw yooyu da ngay gis ne léegi-léegi dafay saturé bu saturé dana waral deret ji dootu daw ni mu war a dawee dootu circuler ni mu war a circuler loolu nag benn li koy waral mën naa am ci ñaar bi ci njëkk mooy maanaam irtifaa nisbatu dasm maanaam doomu aadama dafa am yaramam dafa am graisse googu nag ñaari bu dee daw ak deret ji bu yàggee day indi benn yéexaay ci deret ji ni muy dawee loolu nag bu yàggee day indi ay feebar yu garaaw yoo xam ne ni dana koy waral bokk na ci feebar yi mën a indi mooy tasallubu sharayin li ñuy tuddee maanaam xeeti sharayin bu ñu ko waxee xuma dañ ko war a waxee ci français waaye mooy raakool bi nga xam ne ni moo branché wu ci xol bi deret ji di ci dereti xol bi di ci xam nga deret ji mooy servir jëmm jëpp ci pour muy am deret xol bi léegi nag sharayin mooy raakool bi nga xam ne ni moo branché wu ci xol bi pour di servir jëmm maanaam yaram wépp muy mën a circuler deret ji di mën a circuler normal kooku nag lii ma wax nii mooy irtifaa nisbatu dasm dana waral deret jooju mel na lu wow woowee bokk na ci feebar yu garaaw yu mën a jur mooy irhaqul qalbi maanaam sa xol bi maanaam sa xol bi day gaaw a sonn sa dënn bi di xat fu mu toll loolu mooy benn ci yi nga xam ne ni deret ji yeex ni muy dawee dana koy waral beneen bi mooy xumudatul bawl niñ ko mooy liquide bi nga xam ne nii jëmmu doomu aadama bi ay jëmmu doomu aadama bi ci biir jëmmu doomu aadama bi ci biir yaram bi moo koy produire maanaam jëmmu doomu aadama ci jëmmam mooy produire xumudatul bawl moom liquide boobu nag maanaam après dafay transfert wu jaar ci li ñu tuddee kuliya boobu nag mooy raxas maanaam mooy génne liquide boobu mu nekk mu am forme tuur ndox mu am forme saw léegi nag loolu it ñaare bu am na ci maanaam taux bu muy àgg rek dafay indi ay feebar moom it dafay jural doomu aadama bi ay feebar yu garaaw bokk na ci iltihaabul mafasil maanaam xeeti siddi di metteeg yooyu yëpp ngeen di jàmbat loolu mi ngi sababoo ci xumudatul bawlu boobu bu fekkente ne taux bi dafa yëkkati ko léegi nag boroom xam-xam yi wane nañ ne waa médecine wane na ne koor dafay wàññi taux boobu dafay wàññi taux ak dasm irtifaa dasm dafay wàññi taux boobu dafay wàññi xumudatul bawl kon déjà loolu rek day wane dawra wiqaaya bi ñu waxoon sànq ne koor daf koo amee léegi nag kon liñ ci jàngee dëgg-dëgg mooy doomu aadama bi mënta ñàkk woor ak doon tele sax xëy na mën na koo bañ a tegale waaye it mu koy faral di def ndax niñ ko waxee sànq doomu aadama maanaam jëmmam dafa am appareil boo xam ne nii mooy waral deret ji di mën a circuler deret jooju nag pour mu circuler dëgg-dëgg ni mu waree dëgg-dëgg faaw nag waaw nit ki bu dee woor dana ko dimbali muy circuler normal bu baax a baax te du am benn jafe-jafe sinon rek dana am ay xeeti tawat ay jàngor yoo xam ne ni dana ko jural te loolu tawat jooju niñ ko leeralee sànq waaye nag koor gi est-ce que dafay tekki ne comme suñ koor yi rek déedéet koor yi dafa am maanaam ni nga koy wooree dafa am limite maanaam boo wooree ba ngoon da ngay fexe ba li ngay lekk da nga koy limité loolu mooy tax koor gi am njariñ waaye bu fekkente ne da ngaa woor ba ngoon te li ngay lekk limité woo ko kon lii koor di jariñ ci wér-gu-yaram mën na laa bañ a jariñ dara kon loolu it ñi sóoraale ko bu baax bokk na ci li nga xam ne ni
dawra wiqaiya boobu ñu waxoon mooy doomu aadama ba tey yaramam dafa am suukar soosu ñaare dafay maanaam palaasam mooy res bi xuma des niñ koy waxatee ci kii mooy palaasam mooy maanaam li koy réservé dëgg-dëgg mooy ci res bi lay làqu moom suukar doomu aadama. léegi nag nit ki bu dee woor dana war a suukar soosu di yëngatu di def ay mouvement te bu dee def ay mouvement bu yàggee xol bi dafay am activité mën a liggéey mën a yëngu boobaa it li ñuy tudde maanaam graisse doomu aadama day ànd ak ni suukar si di déroulé maanaam suukar si di defee mouvement moom it di def mouvement loolu mooy waral nag dégg nga moom it muy maanaam mooy am espace pour deret di mën a am espace pour moom it pour mën a circuler loolu it boroom xam-xam yi wax nañ loolu bokk na ci li ñu wax mooy koor dana raxas maanaam dafay setal sax jëmmi sellit yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir doomu aadama li nekk ci biiram ci ay sellit kenn xamul ne mu toll. léegi nag loolu dafay aajowoo nag muy set pour deret ji di mën a circuler toujours loolu koor dana waral deret ji mën a circuler comme maanaam deret ji set ba mën a circuler bu baax. léegi nag loolu mooy li ñu doon wax ci dawra wiqaiya boobu kon boroom xam-xam yi niñ ko séddalee nga xam ne ni am na ñaari rôle yi mi siyee moom koor benn bi moom lañ doon wax sànq mooy dawra wiqaiya mooy protéger ak beneen boo xam ne nii dawra ilaajiya moom la ñuy bëgg a ñëw nii maanaam saafara koor yan la mën a saafara ci ay jàngoro yoo xam ne nii dafa tasaaroo ci doomu aadama yi nga xam ne ni daanaka néew na koo xam ne nii tëwatoo xeeti jàngoro yi nga xam ne ni moom lay bëgg a tudd te koor di ko saafara bokk na ci koor yi muy saafara ci doomu aadama bi mooy iltihab al maida al haad maanaam li ñu tudde estomac mi ngeen di dégg koor dana koy saafara nit ki bu dee woor dana mucc ci estomac. bokk na ci li nga xam ne ni koor dana koy saafara mooy iqyaatul haml al anida jigéen ji nga xam ne dafa tollu diggante ku ne xam ne am na diggante yoo xam ne dafay wàcc yi metti daf koy dikkal wàcc yooyu nit ki bu dee woor dana ci mucc dana ko musal ci xeeti wàcc yu metti yooyu. naka noonu irtifaa daxt ash-sharayaani maanaam raakol boobu nga xam ne nii moom branché wu ci xol bi pour servir jaramu doomu aadama deret ji di mën a circuler léegi dafay maanaam pression bi day yéeg bu yéegee nag bokk na ci li ko mën a wàccee mooy koor